amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy àddu rek ci mbir mu doy waar bi nga xam ne rek daan nay xew niki démb ci guddi foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba Ndindi foofee nga xam ne rek moo di ca Ndindi nag mbir mu doy waar lañ fa nemmeeku. fukk ak benn defkati ñaawteef maanaam 12 personnes ñoo xam ne rek ay defkati ñaawteef loo yoo xam ne rek dañu daal di attaqué benn boutique boo xam ne rek ñu ngi koy woowee magasin ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Fatah Ndiaye foofee nga xam ne rek moo di ca Touba Ndindi mu nekk nag ci benn station nag niki démb ci guddi ay defkati ñaawteef ñoo fa daal di ñëw daal di kagulewu maanaam daal sol seeni masque yor benn 4x4 ca noonu nag la ñu daal di fekk foofee ñi nga xam ne rek ñoo fa daal di nekk mu di ay garde corps ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ca boobule boutique ñoom nag ba ñu ñëwee nag dañu daal di attaqué ñi nga xam ne rek ñoo di garde corps yi maanaam daal leen di tiimale li nga xam ne rek moo di arme daal leen di jàpp di leen fitnaal teg leen lu metti ñenn ci ñoom nag sonn lool ginnaaw defkati ñaawteef yi ba ñu leen fitnaale ñoom garde corps yi ca noonee nag la ñu dajji li nga xam ne rek moo di bunt bi ñoom defkati ñaawteef yi bu ñu sukkandikoo itam ci koo xam ne rek fekkee ne mbir mi la mu xamle moo di nag ñenn ci garde corps yi nag dañ leen daal di takk maam daal dañu daal jël li nga xam ne rek moo di bum takk seeni loxo ak seeni tànk itam ñenn si ñoom ñu dóor leen li nga xam ne rek moo di arme yi nga xam ne rek moom la ñu yoroon dóor leen ko ci seen bopp yi tax rek ñu miir daal di daanu ca noonee nag la ñu daal di dugg ca biir boutique ba ñoom defkati ñaawteef yooyu nag fekk fa itam ñi nga xam ne rek ñooy liggéey ca biir boutique boobee ay boori 3 heures du matin la mbir ma xew ca noonee nag la ñu daal di tiimale itam fital wala itam arme ñi nga xam ne rek ñoo nekk ca boobule boutique ca noonee nag ca la ñu génne seeni arme jaasi ak li nga xam ne rek moo di paaka ak pistolet ca noonee nag la ñu ko tiimale ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon ca boutique boobee ngir rek ñu wan leen fan la ñu denc seen ab xaalis ca noonee nag la ñu leen ko wan ñu jël xaalis bu takk bu bëree bëri daal di koy yóbbu nag wax nañu ba ñuy dem nag ñoom dañu daal di paan ca ginnaaw ca noonee nag la ñu daw nag bàyyi fa oto ba nag dugg ca beneen oto daal di dem mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne rek nemmeeku nañ ko niki démb ci guddi foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba Ndindi foofee nag la ñu fa nemmeeku mu nekk nag mbir mu doy waar tax rek ñi nga xam ne ñoo nekkee ca boobule boutique ak ñi nga xam ne rek ñoo di askan wa ñoom di jooytu ngir rek ñàkk kaaraange gi nga xam ne rek foofee nag daan na koy ñàkk kaaraange ngir rek ñi nga xam ne ñoo fi daal di nekk jamono ji jël ci ay matuwaay nam gën a gaawee dimbali leen ci sécurité bu day foofee ca Touba Ndindi mu di magasin Serigne Abdou Fatah Ndiaye ci benn station nag foofee ni ki démb rek lu doy waar lañ fa nemmeeku wax nañ ci li nga xam ne rek moo daal di am ñi nga xam ne rek ñoo fa daal di nekk nag ñoom jot nañoo yëkkati ay kaddu ñu teewlu seeni kaddu jeexalee ko. gën a yaatu na mu fi génnee si ginnaaw lañu seere seen oto yi te foofu dafa xaw a lëndëm tuuti te aussi foofu amul ay caméra amul caméra surveillance waa am na gardien mais gardien bi dañu ko fekk si pompis bi fii seen salle bu benn petit salle bu ñu nekk foofu fa lañ ko fekk yeew ko moom dañ ko yeew moom après léegi pompis bi ñoom ñu nekk seen biir néeg bi ñu forcer porte bi ñoom mënuñu woon a dugg mais heureusement dafa am benn vitrine bu nekk si ginnaaw palanteer bi ñoom boobu lañ toj biñ ko tojee dugguñ ci biir dañoo dugal pistolet bi ci biir gars yi ticc parce que dañ leen allumé ne leen ñëw leen indi caabi ji sinon ñu nangam waaw maa ngi jégalu ci kàddu bi après léegi ñoom ñu génn kenn ki ñu teg ko fetal bi waaw takku na moom waaw bëri na moom wax dëgg yàlla waaw natt bi daal moom mënuñ koo xam sérieusement bëri na moom bu dee dëggale yàlla ba bëri oto bi moom dañoo ñëw chargé bi ñëwee di coffre-fort mu ñu ko yëkkati ñu ko doon pousse sax bi ñëwee si bunt bi lañ ko jàppoo teg ko ci kaw ñu ci tegee ci kaw après ñu génn dem bi ñu demee nag xam naa duñ doon daw lu bëri bi ñu génnee tuuti rek am na benn doodaan bu nekk si côté école sëñ Amadou Bari bi si lañ dal si doodaan ba xam naa oto bi paan bi ñu demee ba si bay bëgg a daw tëli bi moom fi lañ taxaw oto bi paan foofu ñu wàcc affaire bi fi lañ dajee coffre-fort mais bi ñu dajee coffre-fort bi am na ñu nekkoon foofu ay jigéen mais dañoo tiré bal fetal ñoom it ñu ragal duggaat si biir ñu def mané seen opération bi ñu mané seen opération génn dem
ñii nee nañ yoraat nañ beneen 4x4 ñii ne taxi moo leen fi jëlee.